alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ba tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu rahmaan di ay xoote yu yàlla di xoo jullit ñi ci téeréem bu màgg bu tedd bi nekk juróom-ñett fukki xoote ak juróom-ñeent tey nag maa ngi ak yow ca juróom fukkeel ba ak juróom muy alxaamisu wa xamsuuna sama borom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla xeex leen ak xéeféer yi leen jege bala ngeen a xeex ak ñi leen sori su ngeen demee bay xeex ak ñoom na ngeen xiisal na tàng bu leen xoyofal bu leen daw waaye na ngeen yëg te ngeen xam ne yàlla de ànd naag ña ko ragal ci ndimbalam moo tax mu ne yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm yàlla ñi huyu ko ne ko labbayka yaa rabbal alamin mu ne xaatiloo na ngeen sax dàkk ci xeexal si na nga xam ne yalluunakum danañu méngoo yéen minal kuffaar yi li ñuy wax ne bay ci sa weexu tànk bala ngaa xeex ak xéeféer yi sori demal nga xeex ak ñi la gën a jege te loolu la yonent bi moom la pratiqué première guerre am mi ngi ko def ak waa Makka di waa Quraysh yi ñi dajee fële ca Badar bu ko defee bu ñaareel bi mu defe kook ñi ko jege ca Uhud noonu lay toppee nag ba xare ba dem fa ba gën a sori moom la mujj a def mooy ca Tabuuk ma waxoon la ko ci waxtaan yi de passé muy xare bu bari woon miracle yum ca feeñal ndax dem na ba saxaaba yi mar amuñu ndox mu ñaan yàlla balal ndox ci diggante ay baaraamam diggante ay caas nag ay siddiit ak deret bu ca ndox mu neex génnee safut deret mu naan saxaaba ya naan ca duy ca seeni mbuus ña bëgg a sangu ca fala miracle mën a yem moo tax yonentu yàlla Muusa bu balla leen ndox ci doj yonentu bi moom def na lu gën a yéeme loola mooy ballal ndox ci diggante ay baaraamam salawaatullahi wa salaamuhu alayhi kenn du moom moo tax yonentu yëpp seen may ya yàlla da ko installé ci seen biti jëmm ya yonentu bi rek moo xam darajaay ak may goo xam ne yëpp yàlla da ko installé ci biir jëmmam ji boo jëlee yonentu yàlla Aadama mayam gaag lépp ci biti jëmm ja muy garab ga nga xam ne lekk ga moo sabab wàccam wàcc ga moo sabab mu meññ yonantu yi ak wëlliw yi ak mbindeef yi fi nekk yëpp ci ay doomu aadama
lépp mooy garab ga rek kon sekkareeb garab ga nekkul ca jëmm ja mais ca nekk ca biti jëmmam ja ba yàlla ne ko wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alxaalimina fasaali yu ne noonu mu teree ko ci saahir noonu la ko digalee ci baatin boo jëlee yonentu yàlla noox mayam nga yëpp fa nekk ca biti jëmmam ja mooy gaal gaag gam doon defar jàllar bi ko yéeg ca dugal ca nit ña ak malaya ak njanaaw ya def ko ñetti étage ba sama borom ne ko isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina moo gaal gaag xuus ga ci géej gaag juróom benn weer ya ba ca wastawat alal juudi yi miracle gu rëy googa ya fa nekk ci biti jëmmam ja yonentu yàlla Ibrahima ak mayam gu rëy ga yëpp ca biti jëmmam ja mooy safara wa ñi dugal ko ca lakkut ba ci qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim waaye tamit yonentu yàlla Saalihu mayam ga yëpp ca biti jëmm ja muy gëléem ga ci montagne bi ko jur jàllar bi ko juraat doom bi toll ni moom mu ne naaqatallaahi wa suqyaaha bala ca xew ca ñu rey gëléem ga gannaaw bi mu ŋaaxee ñetti yoon mu ne ñetti fan leen fi dese ñoom ñëpp ñu mujj alko gannaaw ñetti fan yaam yonentu yàlla Iisaa mayam ga yëpp mooy maa'idatu ba allahumma jam ñaanoon ca maa'idatu ba la ca xew ke mu ànd ca ak jën yaag la ca ànd ak lépp fa nekk ca biti jëmmam ja noonu nga koy toppee waaye boo jëlee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mayam ga yëpp yàlla da koo installé ca jëmmam ja cër par cër bët ya miracle bu rëy nga ca daana toog di gis li ci gannaawam te taxul mu am bëti gannaaw te dafa daan wax saxaaba yi ne bu ma rukkootee bu ma kenn njëkk a siggi mbaa sujjóot maa ngi leen di gis yéen ñi ma féetee gannaaw comme ni ma gisee ñi ma féetee kanam kon bët ya miracle la ci gis lu sori bakkan ya noona daana toog xet ak aljaana du ko xeeñ mu toog benn taabiya yu bu ñuy tuddee Uwaysul Qaraniyu xetam nga xet ak wilaayaam nga di ko xeeñ ca Yaman mu ne inni la ajidu nafasa rahman min qibali Yaman ndeketoo kooka ma nga junnin fi yàlla ku mag kooka di Uwaysul Qaraniyu noppam ya miracle la daana toog di dégg buru yu bay xew ca asamaan ba daana wax ne attati samaa wa xuqalaha anta ita ñu ne ko lan mu ne asamaan ma ngay xaacu waaye man ta ñàkk xaacu nag xëy na ci moom xamul benn place ab sebre bu toll benn espace bu toll ni sebre lu du malaakaan fa di sàbbal yàlla di ko sujjootal kon nopp ya lay la ci dégg gu neex bët ya lay la ci gis gu sori waaye tamit làmmeñ wa lay la ci wax dëgg ci wa maa yantiqu anil hawaa nangu ñaan tafli ya lay la ci ko masa tafli boo dammee da nga wér boo feebaree da nga saafarahu tànk ya lay la bu masaana dox ci kekk mu soppeeku beeñ ku doxaan ci beeñ ba mujj dëgër ndax day wax ne su ma nekkee sama dëgëraay gi ba xuri ko kii su ma nekkee sama nooy gi ba fakkatal ko danaa mujj al ko lox ya tamit lay la da nga xam ne tey doxam say ball saxaba ya jàpp ca naan ca duy ca seeni mbuus kon loolu mooy xare bi mujj a def muy xaswatu Tabuuk ci la loolu feeñee yàlla ne nag yéen jullit ñi ma gëm bu ngeen ni xare tàmbali leen ko seen weexi tànk defar leen seen kër yi door a defal seen dëkkandoor yi door a defar dëkk bi door a defar maanaam la leen wër moo tax mu ne qaatilu alladina yalluunakum min al kufaari waaye bu ngeen ni xeex na saf de wala yajidu fiikum xilsatan waalamu anna laa maal muttaqina nañ fekk ci ñoom nañ fekk ci yéen ñoom xéeféer ya nañ fekk ci yéen ak xiis nañ fekk ci yéen ak ñàng nañ fekk ci yéen ak raglu nañ fekk ci yéen force ba duñ leen mën a maasale lu ngeen ca def rek xeeb naa ko man yàlla kon dafay digle xeex ak ki la jege bala ngaa sañ a xeex ak ki la sori lu ko waral xeex ak ñëpp wenn yoon kenn mënu ko jullit ñi mënuñoo xeex ak xéeféer yëpp mënuñ ko dañuy xeex kay étape par étape yàlla ne étape yu njëkk yi tàmbalee leen ko seen weexu tànk ndax inna muqaatalatal kulli dufa waahida mutaazira
loolu mënta ne kon tàmbalee leen ko nànk-nànk rek ci seen keneen tàmbalee ko ci seen weexu tànk. ñaareel ba tàmbalee xeex ci ki la gën a jege moo gën a yell ndax ci lay ferement yi ngay fere ci wàllu transport ci wàllu dund ci wàllu ngànnaay mooy gën a néew. moo tax mu ne asaani anal ibtidaa bil aqrabi awlaa li anna nafaqaati fihi aqallu wal xaajatu ila dawaaq wal aalaat wal adawaat aqallu. ñetteel ba timit kuréel bi nga xam ne dañuy xeex bu ñu jéggee ñi leen sori dem di xeex ak ñeleen buñ bàyyee ñi leen jege dem di xeex ak ñi leen sori dana tax sax ñi leen sori dem ànd ak maanaam ñi leen jege wala ñu jaaree ci ñoom ba yàqal leen mais ci ñi la jege bu mokkee rek la ca kanam dafay gën a yomb. waaye xeex ak ñeenteel bi xeex ak ñi nga xam ne gëmuñu la te nga xeex ak ñoom ci daarul islaam ci ngeen di ëppee force ci lay gën a yombee gën a nekk ak lompañ tamit ca ñooña. waaye su fekkee nag dangaa dem ba ca daarul kufaar gu sori googa ngay xeex ak ñooña te fekk li la jege mokk gut dafay indi jafe-jafe. moo tax kon arrabion anal muhaaribiina li daaril islam imma an yakunu aqwiya aw duafa fa in kaanu aqwiya kaana taaruduhum li daaril islam ashaddu wa aktharu min taarudil kuffaari al mutabaaidina wa charrul aqwa aktharu wa maanaam awla bi dafi in kaanu duafa. loolu moo ci nekk kon. juróomeel ba taxaw ak nit ci ki ko jege ci xeex moo gën a yomb ci taxawaay ci xeex ak ki nga xam ne nii moo ko sori. naka noonu kon nag li tax yàlla sant ñi tàmbalee xeex bi ci ñu jege. juróom-benneel ba kërul islaam mooy daarul islaam waasia te daarul islaam nag bu ca ñenn ñu nekk buñ soxla fañ nekkee rek lépp rafet. Sénégal nañ xeex ak ñi leen jege Gambie yi noona Guinée Bissau noona waa Màkka ya noona mais waa Màkka yi buñ fa bàyyeekoo foofu bëgg ñëw duma xéeféer yi nekk fii dafay métti. anna daaral islaam waasiatun fa ida staxala ahlu kulli baladin bi qitaali man yaqrubu minhu min alkufaari kaanat il maunatu ashalu wa xusulul maqsuudi aysaru. kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. juróom-ñaareel ba ñaari waajib buñ dajee lii dafa laa war xeex ak ku jege war na la xeex ak ku sori war na la ñaar yëpp nekk waajib ci sa kanam. lis la fuqaaw yi rawatina usuliyuuna yi dañuy wax ne da ngay jël bi gën a yomb baxi bi gën a jafe. ijtamaa waajibaani wa kaana ahaduhuma aysaru xusulan wajaba taqdimuhu. loolu moo waral kon juróom-ñetteel bi tamit nag yonent bi dañ ko digaloon mu tàmbalee xooteem bi ci ay jegeñaaleem bara koo soril. kon tamit ñun suñu xeex dañ koy tàmbalee ci suñuy jegeñaale bala ñoo dem fa sori. ba ko yàlla yónni rek ca saasa la ko wane ko wa anzir ashiratakal aqrabina. kon tamit nag képp kuy roy yonent bi loola nga war a jëfandikoo. moo tax benn bi dafa toog rek ne yaa ma'shara qurayshin fee yéen waa qurayshi ñëpp huyu mu ne ishtaru anfusakum waaye jaay leen seen bopp jëndee leen seen bopp lu ngeen bëgg waaye daal laa ughni ankum minallahi shay'an mënuma leen a jëriñ dara ca yàlla. yaa bani abdi manaaf laa ughni ankum minallahi shay'an yéen bani abdi manaaf mënuma leen a jëriñ dara ca yàlla. yaa abbas ibn abdil muttalib ya laa ughni anka minallahi shay'an wa yaa safiyatu ammati rasulillahi mënuma leen a jëriñ dara ca kanam yàlla laa ughni anki minallahi shay'an. tudd safiyatu yaa safiyatu ammatu rasulillahi laa ughni anki minallahi shay'an wa yaa fatimatu bintu muhammadin salini ma shi'ti min mali laa ughni anki minallahi shay'an. kon gis nga jege taxut a jege saa yoo àndee ku baax te jéemoo baax ca baaxam ga du tax mukk ëllëg ci yawmal qiyaam mu lay tànk ca mbaax ga ngay dem aljana. moo xam kooku nga ànd ak muy ku baax ab yonantu la moo xam kooku nga ànd ak muy ku baax ab saxaabiyu la
moo xam kooku nga ànd ak muy ku baax ab xutbu zamaan la ab waliyu la ak borom xam-xam la waaye moo xam ki nga ànd ak muy ku baax sa jëkkër la du la jariñ tus boo topput li mu lay digal ci lu baax la nga mën a jariñoo ca lu baaxam ca moom daal mooy tegtal yu baax yam lay digal nga jéem koo def donte moom defu ko lu bon lam lay tere nga jéem koo bàyyi donte moom bàyyiwut ko su boobaa moom soppeeku na sondeel buy lakk boppam waaye sondeel ba noonu muy lakkalee boppam ma ngi lay niital yow nga xam fi ngay teg sa tànk waaye jàpp ne su ma àndeek sëriñ bu ëllëgee dafay laaj porte yi ñu ubbil ko mu dugal ma loolu xamut de moom daal sëriñ boo déggati ne moo la dugal aljaana lam la dugalee aljaana daal mooy digal jëm la digal lu baax nga nekk ca mu tere la lu bon nga bàyyi ko koo dégg mu ne yonantoo ma dugal aljaana digal gim lay digal lu baax nga nekk ca tere la lu bon nga bàyyi ko foofa la jaaree ba dugal la aljaana ndax soo ñëwoon fii ne damay laaj yoonu Dakar te yow mi koy laaj xamoo ko nga dajee ku ko xam mun la da ngay dabbu ñaari koñ jël sa ndeyjoor jëlaat ñaari kon jël sa càmmooy boo ko defee da nga yegg Sandaga waaye kooka moo la tegtal fa la tax a yegg ci Sandaga nag sëriñ nag noonu la mel tamit ëllëg ci àllaaxira ci yoonu yàlla wa waaye nag jàpp ne sëriñ yi xam nañ sañ-sañ bu toll ni dañuy ñëw ne hubbi leen buntu yi kàccit gaa yi hubbi ñu ne yéen ñëpp dugg leen mbir ma demeewut noonu de niñ ko yombalee maanaam yombeewut ko yonentu baa ngi nii maqaama buy ni di takk moo la ko xëppale waaye dafa gaaw a leeral ñoñam ña xeewi leen ci lu leer yéen waa Quraysh yéenay sama bokk yéen Abdu Manaaf yéenay sama mbokk Bani Abdi Manaaf yéen yow Abbas yaay sama baay tëx bokk ak sama baay benn baay waaye tamit yow Safiyatu yaay sama bàjjan yaa ngi nii sama bàjjan yi yow lañ ci lim ne yaay ki ma gëm waaye tamit yow Fatimatu yow laa gën a bëgg sama doom yi waaye daal lu leen neex ci sama xalal laaj leen ma ko waaye nag bu fa nit ñi ñëw àllaaxira andi ay jaamu yàlla yéen topp leen yàlla bu ëllëgee ngeen fan damay ubbi aljaana dugal leen ci loolu xamut dem leen ngeen jaamu ji yàlla moo yore ay mbiram te la nekk fa moom kenn mënu cee jot lu ci topp ko lii kon bu ko yonantu bi waxee rawatina ab sëriñ bu mën a doon bu ko yonantu bi waxee rawatina wali bu mën a doon te sëriñ yëpp lii lañ wax nit ñi ñoo bëgg lu yomb rek nit ñi ñoo bëgg lu yomb waaye damay wax ne mbooleem suñ gaay yàlla yi suñ nitu yàlla yi di suñuy sëriñ di suñuy kilifa di suñ maami leer wallahi xëy nañ ñu te xegg buñ yowmal qiyaam nu ñu xëyee mbooleem ñoom ñëpp lu ca ab sëriñ gàtt fan lu ca ab sëriñ gàtt dund lu ca ab sëriñ wërsëgam xat yàlla dimbale na ko avant mu fi bàyyee ko tabax na jumaa tabax jàkka taalif ay téere damaa wax ne ku la tabaxal jumaa mbaa mu tabaxal la jàkk jaamuloo na la yàlla ndax jàkk ak jumaa kenn du ko tabax ngir fecc kenn du ko tabax ngir di ko xool waaye dañ koo tabax ngir di fa jaamu yàlla waaye ku la taalifay ay téere tamit taalifuñ ko ngir di tëggay fecc di ko wër ku la taalifal téere jàngaloo na la waaye ku la jàngaloo jaamuloo la yàlla bu ngeen dajee yowmal qiyaam mu xeey la te suñ mag ñii liñ bind kenn xamut ni mu toll liñ fi taxawal ci ay jàkka kenn xamut ni mu toll Seexu Tijaan mi ba muy xootee mba rek avant muy génn àdduna fukki sawaa yàlla fi bàyyi yuñ tabax ci turu Tijaan yi fukki jàkka la fi Seexu Tijaan bàyyi loola di roogaat Seex Omar Fuutiyoo fu mu dem def ko jàkk tabaarakallaahu Maam Alaaji Abdoulaye Ñas li mu fi bàyyi ci ay jàkka ak i jumaa kenn xamut niñ toll gis nga ko ku mel ni Seydil Haaji Malick lim fi bàyyi ci ay jàkka samp ay muqaddam ñii wasifa kenn xamut niñ toll demeet Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba fu mu mos a julli fu mu mos a wàcc julli fa fu mu julli mu soppeeku jàkka mbaa muy jumaa waaye ku la tabaxal jàkka julli loo na la ku la taalifay ay téere jàngaloo na la waaye nit ñee bëgg ku leen nax nit ñee bëgg lu yomb yi daan Cheikh Anta Diop daan wax rek mu ne Sénégal yi dañoo bëgg ku leen nax bëgg ku leen yombal ba boo leen naxut tas seen yaakaar waaye mag ñi naxuñ kenn liñ wax lu leer la liñ digle lu leer la luñ bind lu leer la ku jàng seen mbind mi xam ne naxuñ kenn mais nit ñee bëgg ku leen nax sëñ Abdou Lahad mu baax ma dafa daan wax ne maanaam ñaar ku la ko yombal xeñ na la ko ñu ne ko Mbàkke yeen ñaar mu ne teraangay àdduna ku la ko yombal xeñ na la ko teraangaay àllaaxira ku la ko yombal xeñ na la ko ku la yombal teraangaay àllaaxira ne la bul jaamu yàlla kookaa la ko xeñ ku la yombal teraangaay àdduna ne la bul liggéey kookaa la ko xeñ
ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu yàlla ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey ñaari rek wa ma jaalnaahum jasadan laa yakuluna taama wa ma kaanoo xaalidina Cheikh al Islam Haji Ibrahim dafa daan wax ne aaya jóge ni muy gàtt gàtt rek leen àdduna ak àllaaxira lépp yàlla bam ne defuma leen ngeen ay jëmu ñu nekk ay rëbo yu dul lekk du ngeen naan defuma ko de ngeen nekk ay malaaka yu dul lekk du ngeen naan defuma leen ko mais dama leen a def ke ngeen ay jëmm yuy soxla woo lekk di soxla woo naan mu ne loolu kon dañ cay déggee ne kon rek faaw ñu liggéey ngir ñu mën a am luñ lekk ak luñ naan mu ne tamit bam ne defuma leen ngeen ni ñu fiy béel lu fi nit yàgg-yàgg da nga dee ëllëg ñu joxañ sa xabru mbaa sa bàmmeel mu ne nit ki nag bu ko xóoree péng ne dafay dee dafa war a jaamu yàlla kon mu ne aaya ji li muy gàtt gàtt rek leen a àdduna aaya ji li muy gàtt gàtt rek leen a àllaaxira rek leen a àdduna ci war a liggéey rek leen a àllaaxira ci war a jaamu yàlla mag ñi naxuñ ca ku fi nekk yaa fi sos sa fi bopp tuddee ko mag ñi di cay dund di cay mosal ñu bëgg ñu yomb ñi la cay yombal tabaarakallaahu ndax am na ñoo xam ne tamit ku fa toog ci palaasu mag ñi gaa yi jël ca loola di la ca neexal nga cay lekk boo laajee ñoo la joxe te wante du ñëwut ca dëgg nga baleen ca boo liggéey yàlla boole la ak ñoom ñëpp fudd sa ndigg ndax yàq nga liggéeyam mag ñi te loolu jaaduwut ku dugal ci liggéeyam mag ñi lu ca bokkut fa yonentu yàlla Moussa àndoon ak defoon maanaam Moussa sa saamiri yu nga war a def ak moom jëflanteeg moom toroxal ko digg bëccëg lam fi tabaxoon yépp nga yàq ko su ko defee rek am jàmm waaye léegi nit ñi nanguwuñoo yàqoo kuy peesal seen poos yi lu ca nit nekk ci jubadi te mën a joxe àddiya nga dëgëral ko su ko defee ñooñu tamit topp ko ne comme kay diw ñëw na te ci moom ci la bokk te gis nga kàddu yu baax yi mu wax ci moom kii kay ku ko bañ yaa nekk ci nangam rek fekk lim ne du tus yi fi caaxaan ñaari mag ñuy naxante rek lañ nekk ci ay caaxaan di tuur lëndëm ñeneen ñi ca des rek waaye daal mag ñi luñ wax lu leer la liñ jàngale lu leer la dëngate gu fi ne ñoo ko fi indi lu fi nekk ci ak jubadi ñoo ko fi sos waaye duhut ñoom kon nag aaya jooju réglé na lépp tabaarakallaahu yàlla wax yonantu bi ne ko njëkkeexal mbir mi ci sa bopp ci say mbokk door koo wàcc ci say jàmbur yi yonantu bi dagale mbokkam yépp ñi dajee mu ne leen lu leen neex ci sama alal laaj leen ma ko waaye bu fi kenn ñëw àllaaxira naan maag yonantu bee bokk tabaarakallaahu danaa la jëriñ nangam doo fa jëriñ tus boo jaamuwut yàlla wane na ko yàlla jël doomi yonantu lëmm dugal safara waxuma la keneen kon ab taalibi taxul ñuy wax taalibi sëriñ taxul ñuy wax taalibi bu ki topp sa sëriñ te la muy digle muy lu baax la muy tere muy lu bon bu yowmal qiyaama doo ko gis ak koo mën a yaakaar ndax yàlla kat mbir mi ca koo njëkkee ci yonantu ya aadama la ñëw ne ko xawma kan waaye sa doom ji laa njëkk a teggi yóbbu ko safara ndax yaa ngi nii la nga nekk nekkut ca su ma ko bàyyi nag mu lay mbubboo tabaarakallaahu bu ëllëgee mu naan sama doom la nangam déedéet yàlla ne ko ñoreet yóbbu ko safara teqale ko aadama ba mu ko génne ci yoonu aadama muy dem taxal safara di jaamu safara mooy ki fi njëkk indi jaamu safara naka noonu mu jël tamit doomi yonentu yàlla noox xoncee ko ci baayam muy noox dugal safara muy kanaan ba mu taxawee ne sama ñooñ la wax innahu laysa min ahlika ndax innahu amalun xayru saalih rek la te gaa yu baax yi jëf ju baax mooy tax a bokk ak ñoom mu ne xaat ñoreet soxna sub yonantu koo xam ne yonantoo koy njege naa yow carrément di yonantu yàlla luut ka nga xam ne soxnaam sa moo jiite woon góor jigéen ña jiital lobbi ba mu ne ko ñoreet xonc ko dugal safara waxuma la kon keneen demeet noonu la jël muy soxnaam sa ak soxna su maanaam tabaarakallaahu luut ba yàlla ne wa daraballaahu masalan lazina kafaru imra'ata nooxin wa imra'ata luutin mu jël soxna si yonantu yàlla noox ki tudd waaxilatu ki tudd waahilatu ñoo niroo yi ay tur ñoom ñaar ñëpp ay yonantu ñoo leen doon denc seen yonantu yooyu ñu baax lañ ban tudd seen tur ci alquran yàlla ñori leen dugal safara jël doom yi yonantu yi jël doomi yonantu dugal safara jël yonantu bi li muy baax bàyyi tëxam yu bokk ak baayam benn baay abi lahab dugal safara te ko gën a jege yonantu bi am na kon nag loolu kon waxi nopp boo fi toogee di mbubboo sa sëriñ bii damay joxe hàddiya li sëriñ bi digle yàlla wax ko ne ko digle ko mu digle ko defoo ko mu tere bàyyi huloo ku la njëkk safara dafa laa njëkk a dee
sëriñ yi li ñuy àndoog ñoom di mën a bénéfice wu ci ñoom du dara lu dul ñu digle ñu baax ñu nekk ca ñu tere ñu lu bon ñu bàyyi ko bu loolu xamatul joteewuñu ak ñoom dara loolu rek mooy wax ji. kon lii la yonent bi wax ay doomam Fatima la gën a bëgg mu ne ko lu la neex laaj ma waaye maa ngi lay xamal ne kat buñ dajee sama kanam borom dara laa la fa mën lu yonent bi ne ku mën lu dara ku la wax ne mënal naa la dara te yonent bi wax lii loolu waxi caaxaan la nañ ci bàyyi xel. baneen bi ci tegu moo xoolu woon moom yonent bi Aliyu dafa xoolu woon ne ko Aliyu mu ne la bayka mu ne ko demal nga xool ma waa Bani Hashim yépp ñu ñëw mu ne bañ leen compter juróom fukki góor lañ yu manqué benn wala ñuy juróom fukki góor yu teg benn noonu la ko waxee arbauna xayru rajulin aw arbauna wa rajulun mu ne ñëw nañ mu ne waaw mu ne ko demal nga defaral ma benn tànkab gàtt mais naqar la jël benn tànk ba rek mu ne ko nga boole ko saa ci ñam togg ko ak benn bool wala ndab nga def ci soow Aliou defar lépp teg soow ma ñoom ñëpp ñu lekk ba suur yonent bi bëgg a wax ñoom ñu jiitu ko ci kàddu yonent bi joxaat ko beneen tànkaat ne ko demal nga togg ko mu togg ko ñu lekk ba suur ci beneen fanaat yonent bi bëgg a wax ñu jiitu ko mu noppi troisième suur ba nag mu joxaat ko beneen tànk mu togg ko ñu lekk ba suur avant ñuy bëgg a wax yonent bi ne may leen ma wax nag door a bëgg a wax nag li mu wax te ñoom ñii kat kenn ku ci nekk rek mënoon ngaa lekk mel na xar moo tax yonent bi daan wax ne xéeféer ci juróom-ñaari butit lay lekkee waaye bu fekkee da ngaa nekk jullit ci benn butit lay lekkee neex naa dégg ku dul jullit lekkam moo gën a bari kuy jullit ku dul jullit ñaareel du suur waaye jullit pire xelaat yi muy xelaat àllaaxira di ko xelaat dee di ko xelaat sukuraat di ko xelaat ñetti fanu bàmmeel di ko xelaat taxawaayam ëllëg ci kanam boromam yooyu xelaat kenn mënu koo ànd ak di ko xelaat boole ko lekk gu bëri manta de lii la wax bañ paree ñoom ñëpp ñëw toog mu ne ayyukum yaqdi anni dayni wa yakunu xalifati min ahli dama leen di laaj su ma génnee àdduna ana kan moo may fayal samay bor su ma génnee àdduna ana kan ci yéen moo may huutu ci sama njaboot Abbas ak foofu mu noppi te xam na bu ne ko maa lay huutu ci njaboot vraiment boobu kenn xattanu ko Aliyu mu ne man tamit ma noppi ndax Abbas ma mag te waxut dara ma gisee nag ñëpp noppi kenn waxut tabaarakallaahu te booba man daal maay ka ca gën a ñaaw melo sama bët yi booba ni mel kenn mënu koo xool tabaarakallaahu samay ñaari peer noona ma noppi man tamit waxuma dara fekk lim namm ci ki may fayal sama bor mooy ki koy wuuti ci njabootam war a xenu aba ad daawa gi ñu war koo rey ci yoonu yàlla ñëpp noppi su ko defee nag ndeysaanam ci la nag wax wa anzir ashirataka al aqrabina jooja ci sunu Shu'ara nekk aaya 200 maanaam 14 yonent bi jàng ko nag ba pare xamal leen ne leen la nekk ci yàlla ci teraanga ku ko soxla ci yéen bu mu sonn na dem defi ndigali yàlla yi na góorgóorlu baxi tere yàlla yi li ngeen di bokk ak man bu nit ñi ñëw indi seen i yiw yowmal qiyaam ngeen taxaw na ñu nag yonent bee bokk ñu nag yonent bee bokk te fekk jaamu leen woon yàlla duma leen fa mënal dara ci kanam yàlla lii la yonent bi wax kàddu gi yonent bi wax te moom la sëriñ yëpp wax sëriñ yu baax yi doon yonent bi yëpp kàddu yi lañ wax suñ maam yi leer yi lii lañ wax ñun ñii ñoo bëgg ku ñu nax kese ñoo bëgg ku ñu nax rek su ko defee wëlbati wax ya neexal ko seet luñ ca yokku ba man caa daane nit ña man caa jaaree bu ko defee nax ca ndaw ya xale yu njaru ja man caa nax jigéen ñu xamut kilifa ya man caa nax góor ñu mag ñu bëgg ku leen mosal ya yooyu yëpp ñi fekk la di la jey naan yàlla barke bi dollee ko rek ngay raay sa koll bi fekk ci musiba dong nga nekk yooyu yëpp ci moom mooy problème bi su ko defee nag kon mbir màngoog yàlla ko wax yonentu du waxi kenn yonentu bee ko waxal boppam firi ko du waxi kenn su ko defee kon nag mag ñi tamit boo demee ci seen téere yuñ bind wax ju mel nii dong nga fay fekk kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax tabaarakallaahu ndax loolu mooy li ñuy mën a jëriñ ëllëg ca yawmal qiyaam waaye mbubbuwoo mag ñi rek
te doo nangu maanaam ñi sol la su boobaa tamit du la jëriñ dara nañ ci bàyyi xel bu baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëlee nañ ci Buraydatu mu ne yonent bi dafa daan nekk bu mosaana délégué benn armée ñi war a dem pour xeexi dafa leen di dénk baat yii nga xam ne mooy baat yi gaa yi baax yi rek di dénkaane maa ngi leen di dénk taqu wallaahi ragal leen yàlla yéen jullit ñi ragal leen yàlla dem leen ngeen xeexi ci bisimillahi dem leen ngeen xeexi ci yoonu yàlla xeex leen ak képp ku weddi yàlla bu leen xëppal ci seen xeex ba bay rey ku reyuwut waaye maa ngi leen di wax ne bu leen xor maa ngi leen di wax ne bu leen méttital jekku naa nit ki di ko dagg pari ay cër mbaa nga koy lakk bu leen ko def yéen a ngi dem di xeexi waaye bu ngeen jekkoo bu leen rey du gone bu ngeen dajeeg seen i noon yi musrikuuna yi bala ngeen a xeex ak ñoom na ngeen leen xoo ci ñetti jikko suñ leen xuy see ngeen baxi leen suñ leen xuy si wut da ngeen door a xeex ak ñoom xoo leen ci lislaam su ko defee buñ nangoo baax na ngeen xoo leen nañ wëlbatiku baxi seen kër yooye ñu dëkk te ñëw gàddaay si dëkk si Madina suñ nangoo baax na na ngeen leen solo ne suñ defee loola dana leen ñeexal yoolab ku gàddaay yi su fekkee ne bañ nañ bañ a wëlbatiku na ngeen leen solo ne danañ nekk ñoo xam ne dañuy nekk ñu tumuranke ba mel ni ka arabil muslimina yajri alayhi maa yajri alal arab maanaam lay daw ci arabul muslimina yi rek mooy daw ci ñoom laysa lahum fil xanima wal fay shay'un su ko defee illa an yujahidu fa in abaw fastain billahi alayhim wa qatilhum yëpp bu ngeen leen ko joxee muy ay apport ñi bañ koo rempli ñeen door a xeex ak ñoom waaye xoolal lislaam ci maandu ci am ak ñëwenti ak sàmm gi muy sàmm environnement bi yonent bi daan wax ne bu ngeen xeexi bu leen dagg garab bu ngeen demee bu leen ray juri kër yi bu ngeen demee bu leen fekk labbe yi wéet ci seen kër ya seen jàngu ya di jaamu yàlla ngeen leen di rey bu ngeen demee bu leen rey màgget bu ngeen demee bu leen rey gone ku ca yoonam niwut bu leen ko def dara lii lépp lislaam mi ngi ko doon wax bu ngeen demee bay rey tamit bu leen lakk ci safara bu leen rey ci tooke bu ngeen di rey bu leen rey gu ñaaw dagg cër dagg ay xawra def nam gën a ñaawee loolu lépp daw leen ko waxoon na ko Muaz ibnu Jabal dam koy yónni Yaman mu war a nekk seen maître professeur bu leen war a jàngal bokk na ci la nga ko dénkaane innaka sa taati qawman da nga dikkal aw nit ahli kitaabin fa ida jituhum fad'uhum illa an yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah boo demee ba ci ñoom na nga leen xoo ñi seet ñi kennal yàlla ca kennam ka dëggal yonantoog yonantu bi suñu la toppee na nga leen solo ne yàlla farataal na ki ñoom juróomi julli ci bis bi diggante guddeeg bëccëg buñ la toppee na nga leen solo ne yàlla dafa farataal ci seen alal yi bu matee nisaab nañ ca génnee asaka ju ñuy jàppee ki borom xam yi di ko delloo ki ñu ñàkk ña suñ la toppee booy jël alal ja na nga moytandiku karaa'ima amwaalihim la gën a tedd ci seen alal ya booy tedd seen alal ya bàyyi ko bul jël yëkk bul jël gàtt buy nàmpal bul jël gàtt bu ëmb nda nga ragal tamit ñaanu kuñ tooñ bu leen tooñ bañ lay ñaan yàlla na nga yëg ne ñaanu kuñ tooñ ak koo mën a doon diggante ñaan nga ak yàlla kiiraay duxu fa lii la yonent bi dénkoon Muaaz ba mu ko yónni Yaman ne innaka sa taati qawman ahla kitaabin fa ida jitahum fad'uhum illa an yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi fa inhum ataa'u laka bi dhalika fa axbirhum anna allaha qad farada alayhim 5 salawatin fi kulli yawmin wa laylatin fa inhum ataa'u laka bi dhalik fa axbirhum anna allaha qad farada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim fa inhum ataa'u laka bi dhalik fa iyyaka wa karaa'ima amwalihim wattaqi da'wata al-mazlumi fa innaha laysa baynahu wa bayna allahi xijaabun ni la ko waxee xadisu Buxaari yu andi na ko ca buntab asaka ci 1496 Muslim andi na ko ca buntab aymaan ma nga nekk ca safa 19 boo demee da nga ko ca fekk. kon mbir yaa ngoog mag ñi naxewuñ de yonent bi naxut kenn ñoo bëgg ku ñu nax rek loolu la daan wax ñi bàyyi ci xel su ko defee kon nañ ci bàyyi xel bu baax liggéeyal lislaam
def ay ndigle yi bàyyi ay tereem xam ne ku topp lislaam topp nga njub ku fi bàyyi lislaam yaa ngi ci sànkute sa dundab àdduna du jag waxuma la boo àllaaxira alquran wax na ko fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa seeti ko ci taaha ca aya 123 jëm ba ca 126 boo demee da nga ko ci fekk yàlla ne ku topp sama njub gi rek yaay ki sànku hut te doo sonn ëllëg doo texe hadi ku wan gannaaw sama téere bii di alquran sa dund dana xat da nga nekk ci ay problème yoo xam ne doo ko amal solution danañ la fang ëllëg ci yawmal qiyaam nga nekk ku gumba nga ne yow yàlla ba may nekk ci àdduna ba gumba wu ma woon di mu ne kay ngaa gumba woon sama kaawteef yu rëy yii sama alquran gi jiitu ci sama yonantu bi gisoo ko woon gaa yu baax yi gisoo leen woon dañ leen wanoon gannaaw mel ni ku leen fàtte tey tamit da ngay mel ni ku ñuy fàtte fii tey ci safara dafa def li ñuy tuddee musaakala ci xam-xamu balaaxa kon nag loolu jar na baxi xel su ko defee yonantu beeg mën a jàngaleem ni ñu war a bëggantee ñun jullit ñi ak soppante mu ne masalul muminina fii tawaadudihim wa taraaxumihim wa taatufihim masalul jasadi am na riwaay bu ne ka masalil jasadi ida staka minhu udwun tadaa lahu saairul jasadi bisahri wal xuma xadis bi muttafaqun alayhi la Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo ko indi mu bokk ci xadis yi Nu'man ibnu Bashir moo génnee xadis bi mu ne jullit ñi daal bu ñu wàccut yoon ni ñu war a bëggantee war koo yërëmantee war koo ñëwantee dañuy war a mel ni jenn jëmm amul pet benn cër bu cay métti cër yëpp yëg ko ñëw participer bu sa tànk bi métti doo dem jàkka su ko defee tamit buñ la laajee ne la yow tey gisuma la ci jàkka ja laaj nañ ne taxawal ma dimbale la maay sa porte-parole bi sama tànk yi doon métti du bàyyi tànk wax ko wala nga ne sama biir bi doon métti du bàyyi biir wax ko sama loxo ya doon métti du bàyyi loolu lépp wax ko kon loolu lépp tabaarakallaahu noonu la demee moo tax saa ba dafa daan wax ne marartu alal muruati wa hiya tabbuki fa qultu laha alamatan tahibul fataatu fa qaalat wa kayfa la abki wa ahli duuna xalqillaahi maatu mu ne dama romb lu ñuy tuddee mbañ rus mooy xam jom mooy am looy jombaloo wax mbaa nga jombaloo koo def ci pénc mi tey nag jom jeex na tàkk ku fi def lu bon ñu ne xanaa tey gàccaray ko day tuxóom mu koy xulli bëtam yi takk weer yu ñuul ni fii Ndakaaru la lu ma waaye xamal naa la ko mbañ rus googu laa romb muy jooy ma ne ko looy jooy mu ne lu tax du ma jooy man samay àndandoor yëpp dem nañ ñi ma doon àndandoor yëpp jëlal ma war maa jikkoo woo dee nañ waaye kon man su ma deexut timit dee naa waaye jamono ji xam ngeen ne mbañ rus dee na wet xamuñ kuñ ko jaale kon nag nañ ci bàyyi xel nañ xeex ak xéeféer yi yàlla ne na wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xeex leen nag ñoo xam ne duñ dan mukk di xeex ak yéen xatta yarudduukum an diinikum ngay ci sa faat ini sa taaxoo duñ dañ mukk di xeex ak yéen feeg bañ leen di mën a mujjalee ci seen diine ji ndem man nañ ko dañ ko def kon nag yéen tamit bu leen ragal na ngeen xeex wal yajidu fiikum xilsatan wa'lamu anna allaha ma'al muttaqiina jooja nañ ko ci baxi xel kon nag yàlla ngóog ñaareel fu mu tuddee jihaad rek tudd ragal yàlla bam ne yaa ayyuhal-laziina aamanuu qaatilu llaziina yalluunakum minal kuffaari balaa jay jeexale mu ne wa'lamu anna allaha ma'al muttaqiina ñooy ànd de lu ko waral ndax lu ñuy tuddee xeex ak xéeféer yi dafay xaajowoo ndimbal ak dëgër ndimbal la nag la ci ëpp doole mooy ndimbalal ragal yàlla ku ko yóbbuloo rek in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum su ngeen jéem a dimbalee yàlla mi xaajowul ku ko dimbale ci diineem jile moom yàlla dimbale leen dëgëral seeni ndëggu ba li ngeen bëgg ngeen man koo def kon nag aaya jàngoog
dem leen ngeen xeexeeg xéeféer yi na tàng na saf na xiis na ngeen leen wan seen doole tabaarakallaahu te ngeen tàmbalee xeex bi ca fa leen gën a jege bay ci sa weexu tànk ndax seen kilifa gi laa waxoon wa anzir ashiratakal aqrabina kon tàmbalee leen foofa waaye xeex leen tamit qaatiluu llaziina laa yu'minuuna billaahi wala bil yawmil aaxiri dem leen ngeen xeex ak ñoo xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ bis bu mujj ba gëmuñ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama boo defee tartib boobu rek dana baax yàlla tamit lu ngeen man ci wut ay ngànnaay def leen ko wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli nam ko waxee woon ca lansaal ca aaya 60 boo demee fekk ko ca waaye ngeen dimbali ko tamit tabaarakallaahu muñ bañ a daw ndax guerre li koy jeexal mooy daw te daw ci xare bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yooyu nañ ko ci bàyyi xel bu baax kon an nidaawu xaamis wa xamsuuna ji loolu la doon jàngale bu subaa nag ñu ngi ci an nidaawu as-saadis wa xamsuuna ji kooku nag day wax ci julli ne yaa ayyuhal lazina aamanu rku'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wa maa ja'ala alaykum fi diini min xarajin loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg aay ju xaw aayaat yu gudd la ndax dana dem ci fa aqimu salaata wa atu zakata wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir waaye gis nga ko ñu ngi koy fekk ca tabaarakallaahu suratul hajji xoola tey maa ngi génnoon ak yow ci tawba li ko doree ci tawba ba ci suratul hajji amul yaa ayyuhal lazina amanu xool li fi jaar ci ay saar ay yusufaak ay lanfaalaak tabaarakallaahu ay këhfeek ay maanaam maryamaak gis nga kook suratu taahaak yëpp yooyu yëpp doo ci fekk yaa ayyuhal lazina amanu waaye yaa ngi koy fekk fële ca suratul hajji bu subaa nag loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi mu nekk aayaab 77 jëm ba ci 78 mooy nekk suñ bopp darsu te xoolal diggante bi liñ tëb ni mu bëree maa ngi bàyyi ko nag yow tey suratu tawba aaya 123 waaye li ko dolee ci tawba aaya 123 li fi dox ci ay saar yëpp dox fi tamit ci ay hisib yëpp amul yaa ayyuhal lazina amanu waaye ba may jàngalaat yow ci suba mu nekk suñ darsu ma nga ca suratul hajji kon nag xaaj kaw bi jeex na xaaj suuf bi tamit dugg naa ko ba Maryama jeex te gisoo ko ci suratu taaha tamit jeex te gisoo ko ci ba ña ngay dem ca ñetteel ba muy suratul hajji su lañ koy door a fekk ci yaa ayyuhal lazina aamanu rku'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna su ko defee nag xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal yàlla mooy nekk suñ bopp darsu lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu lay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu